كثير ما في ذكر الرسول تشهد همة يا ربي بجاه النبي أزل الأمة يا ربي بجاه النبي أزل الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد المرسلين وإمام المهاجرين سيدنا محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم ginnaaw bañ sante yàlla julli si sang-sang yi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam amaat contentement bu baax a baax ci bokkaat bi ñu bokkaat ak yéen seen émission bii di keppaaru koor gi waaye noonu la ñuy ziyaare mbooleem xalifa général yi nga xamante ne ñoo ngi ci biir réew mi wa di ñaan yàlla tamit ñi nga xamante ne ñoom la feebar bii jàpp di feebaru coronavirus yal na yàlla fëggat seen bopp ak bépp feebar bu waaye mën a am yal na yàlla fëggat sa bopp ba nga delluwaat ci say sago bi jaay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yaakaar naa ne nañ daan ànd ak yéen ci émission bii noonu lañ fas yéene àndaat ak yéen ci seen émission bii di keppaaru koor gi ñu dalalati koo xamante ne ñëwoon na ñëwati di Serigne Ndiaga Alfaroox li tax nag ñu taamu ko mu ñëwati parce que li nga xamante ne war na ko mbokk téléspectateur yi nga xamante ne ñooy seetaan télévision bii di Infoline TV kon bu ko defee dañuy daal di bàyyi Serigne Ndiaga Alfaroox yaakaar naa ne moom jaratul muy présenté wu parce que képp koo xamante ne yaa ngi toppoon émission yi nga xamante ne jaar na fi yaakaar naa ne xam nga kan mooy Serigne Ndiaga Alfaroox bu ko defee dañ lay daal di bàyyi na nga daan def ak mbokk téléspectateurs yi nga daal di def ak ñooñu kon bu ko defee Serigne Ndiaga ñu bàyyi la nga daal di bégal ñi nga xamante ne ñooy mbokk téléspectateurs yi muy sa nuyoo bisimilah tafaddal. bismillahi rahmani rahim. sayaj'alullahu ba'da usri yusran. سألتك اللهم بالمختار يسرا سريعا يا كريم الباري سألتك اللهم بالمختار يسرا سريعا يا كريم الباري يا الله يا كريم أولني هنا سلامة من درر ومن غنا جئت أبتغي رجوع بالفلاح يا مالك الملك بجائز صلاح علي من مولى كل ساعة أزكى صلاة تطلب الشفاعة لنا وتدفع الشقاوة أبد عنا بحق شهر هذا يا أحد أجب وعجلي إجابة بكن برعايتك في كل زمن ليل بحق شهري رمضان قلب الذي لي يبتغي العدوانا ليل بحقه شهر رمضان قلب الذي يبتغي عدوانا لئن بحق شهر رمضان قلب الذي يبتغي عدوانا لبيك يا ربي هنا ببلدي عسى ربك بذاك البلد هي لنا اللهم يا مولانا من أمرنا رشد والأمانة بالمصطفى وسبيل الكرام صلى عليه ذي سلام أنا وصحبه في أبد رضا الكريم النافع الممجد دمر زين عدواني للعين يا ربنا قلوب أهل زمني علمني الخير وأعيني بما تحب أو ترضاه يا رب السماء سلم جوارحي من المعاصي والتقيني صحبة كل عاصي رضاك يا مولاي أولني أبد ونجني من شر كل ذي حسد يسر حسابنا ويمين ربنا كتابنا هناك والتفن بنا سلني اليوم بهذا سري من كل ما يجرني لزوري رجعت راجي القبول بالسلام من كل ما يجرني إلى الملام أقدم صلاة منك مع السلام على نبي وصحبه الكرام سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. jërëjëf Serigne Ndiaga nuyoo bi am na solo am nañ contentement bu baax a baax ci xasida bi nga xamante ne jàng nga ko fii si plateau bi di keppaaru koor gi noonu la ñuy nuyoo suñu oustaz bi di nga xamante ne mooy oustaz Babacar ñu bàyyi la nga daal di nuyoo mbokk téléspectateurs yi.
macha allah rabbi asalaamaaleykum wa rahmatullah. waaleykum salaam wa rahmatullah. ñu ngi leen di nuyu baax di leen ziyaara. di sant bu baax képp koo xam ne yaa ngi topp jotaay émission yi di ko seetaan. barakallahu. di ñaan yàlla suñu borom subhaanahu wa taala li fiy dégg yëpp yàlla nekk loo xam ne lay dëppoo ngërëm di suñu borom subhaanahu wa taala. di am contentement bu baax a baax ci ñi émission yi di tëddee. waaye di sant di gërëm bu baax a baax Serigne Ndiaga Makhtar ak Farouk li nga xamante ni si macha allah rabbi fan yëpp mu ñuy béggal ci waaru maam borom Touba. barakallahu. di Oustaz Alaaji Moor bu baax. di képp koo xam ne yaa ngi seetaan. yàlla na yàlla def jàmm bi jaay sallallahu alayhi wa sallam. jërëjëf Oustaz Babacar dugg bi am na solo amaa nañ contentement bu baax a baax ci àndaat bi ñu àndaat ak yow. émission bi di keppaaru koor gi. mu mel ne keroog Serigne Ndiaga Al Farouk bi mu fi njëkkee jaar taggal nañu ki nga xamante ne mooy Seydina Muhammad waaye jaaraat fi jàng xaside Serigne Touba bi nga xamante ne kafaara la loo bëri bëri bàkkaar boo koy faral di jàng yàlla fampale say bàkkaar ci loolu jamono ji ñu toll ku ne gis ngeen ne ni jamono ji mel yàqu-yàqu yi bëri nañ ndax Serigne Touba bi nga xamante ne bàyyiwul dara ci rasulillahi waaye tamit xam-xamam bu sell yaakaar naa ne fii jamono ji toll ndax bindoon na xasida boo xamante ne day jàjjiwaat xol yi wax si yàqu-yàqu yi Serigne Ndiaga bu fekkente ne xasida boobu teewlu nga ko nga daal di bégal mbokk téléspectateurs yi ba pare nga décortiquer ñu ko tafaddal Serigne Ndiaga. عزبني القلب رياء كحسد والتزب الكبر تصلح الجسد لن بالتوتع عزم عجبا وبمتى بتكشفن الحجبا خل الإلهي بناصحاتي سواك ولي رضا رب البرايا قد حوى لا يسر بأحسن القائل وسعي والإخلاص بالفوائد بالفكر في الخير وحسن ظني تفوز بالنور وخير مني بالفكر في الخير وحسن ظني تفوز بالنور وخير مني سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. jërëjëf Serigne Ndiaga am nañ contentement bu baax a baax yaakaar naa ne kenn du ki nga xamante ne moo bind xasida boobu noonu ndax boo déggee li nga xamante ne wax na ko ci biir xasida bi waaye tamit kenn du Serigne Ndiaga mii di Al Farouk ndax foo ko fëgg mu daal dafay wuyu bu ko defee Serigne Ndiaga dañ lay daal di bàyyee rek xasida bi nga mujjee jàng nga daan ñu si décortiquer lenn ndax xam nañ ne lépp du xaj ci biir plateau kon Serigne Ndiaga ñu bàyyi la nga daal di wéyal li nga xamante ne moom moo tàmbali woon ak téléspectateurs yi Serigne Ndiaga. jërëjëf Oustaz ñu ngi lay siyaare bu baax. ñaanal jàmm. di siyaare mbokki téléspectateurs yi ak ñëpp rek. ñu ñuy bàyyi xel ci seen internet. info Line TV. maanaam Serigne Touba daa bàyyiwul dara. dëgg la. bind na bàyyi fi. jëf nañu gis. dëgg la. mu doon ay mbir yoo xam te ni nii. jamono bu ci nekk rek mën nañoo tegtaloo ci ay mbindam. dëgg la. ndax ku mel ni soxna Penda Diop. dafa nekkoon benn taalibe ci kër gi. dëgg la. ñu war ko defal loolu ñuy wax maanaam waral. mu war a dem sëy. dëgg la. sëriñ bi daal di koy bind ab xasida boo xam te ni lu koy soññ la. ndeysaan. mooy ñu bari xam nañ xasida bi muy jawaabu. ndeysaan soxna Penda Diop. kon nga xam ni jamono bu ci nekk. sëriñ bi bind na dalil bu ñi nga xam te ne xamuñu yoon jéem a aw ci yoon woowu. lii nag xasida gi mi ngi tudd Safaawu Qalbi. dëgg la. Safaawu Qalbi moom. yéen ñi ne ma gën a xam ne muy teg. dëgg la ndeysaan ñi xamul dara sax war nañoo xam ne. xal bi moom mooy xol moom. waaw sëriñ bi mi ngi ci indexé jikko yi nga xam ne. moom mën naa yàq ak jullit bi. riya. al kaziba. maanaam ak kibra. dëgg la nga xam te ni jikko yooyu. mooy yi nga xam te ni bu ko jullit buñ ne diw jullit la. te mu làmboo yooyu rek. mi ngi ci cadre yéefa. te sëriñ bi da ci insister nga xam te ni day ñaan ci yàlla. di tawasul. ndax sëriñ bi moom day tawasul ci fànn bu ne. ndax moom loolu ñuy wax ne ku matale. moom dafa kaamil. daa matale. moo tax xasida googu lim na ci mboolem jikko yi nga xam te mën naa gàllankoor doomu aadama yi. dëgg la ba duñ ko mën a wax jullit bi. dëgg la wallaay day mu lim ko ci cité ko ci. dëgg la mooy ay riya ndax nit. su naye du mën a jëfal lislaam. déedéet. su rëy du mën a jëriñ lislaam. ndax da ngay gis ko am ne xam na dara. waaye rëy moom mooy problème am. dégg ñu ne jiw jeexal na téere yi. te ba tey saay-saay la. dëgg la lan moo tax loolu. rëy moo ne ci moom ndax bëgg na am na ku mu war a dimbali. ndeysaan te amul wàccu ci terrain bi. ngir dimbali ko.
mooy loolu ñuy wax mouvement pour la récupération des jeunes en perdition vers la voie du salut ne Sëñ Aidara Mbàkke nee na fu taalibe dugg fu taalibe rusuta dugg rusuma dugg fekk la fa dimbali la ndeysaan wallaahi al-aziim te loolu lenn la rek ci koo xam te nii guideur spirituel nga dëgg la nga bañ a seexlu gétt gi ndax sàmm bu seexloo gétt gi rek dina réerle mbaa mu ruurle kon nag sëriñ bi baaxee nañu xasida goo xam ne même bu fekkee ne amoo seexu tarbiya maanaam nga mën a jàng xasida boo ko jàngee mu saafara say rag-rag xol ak seexul xadim bawul dara moom xaadimu rasul noonu la ñuy daal di joxe kàddu gi ki nga xamante ne mooy Oustaz Babacar ndax moom it mu indi ñu ci bind maam Cheikh Seydil Hadji Malick ndax yaakaar naa ne indi woon nañ fi thème bi sax waaye dañ koy indiwaat tey ji kon bu ko defee Oustaz Babacar ñu bàyyi la nga daal di wax fi nga xamante ne fa la sëriñ bi nga xamante ne moo daaneel kàddu gi léegi fa la daaneel léegi nga daal di sof foofu tafaddal bismillah. waaw kay macha allah Oustaz El Hadji Mor ñu ngi sant bu baax macha allah di kontaan bu baax a baax a baax mu mel ni rek wax dëgg yàlla li xasida bi daanu léegi fi mu jëmoon rek foofu mooy mbir ya dëgg la waaw ndax loolu moom bu baaxee rek lépp baax bu bonee lépp bon te mooy jikko xasida bi nga xam ne moom la tuddee safaul qalbi te mooy lii saafara xol lii saafara xol nit soo ko bëggee defar da ngay fexe ba xol bi baax bu xol bi baaxee dana defar waaye bu xol bi bonee ak yeneen yoo mën a defar du defar faaw xol bi baax rek dëgg la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loolu lay wax ci xadis ni inna fil jasadi mudghatan ida saluxa jasadu kulluhu waaye wa in fasada jasadu kulluhu ñu ko lan la mu ne alaa hiya alqalbu yonent bi nee na am na ci biir yaram benn suux boo xam ni su baaxee lépp baax bu bonee lépp bon ñu ne ko yonent bi lan la mu ni mooy xol dëgg la waaw boo bëggee defar nii rek fexeel ba xol bi baax waaye loolu defar ci moom day wax lu baax day dem fu baax day def lii bul rëy ak bul ngistal bul nangam te xol bi baaxul tamit du mën a dem parce que lépp lu nit di def rek ci xol la koy tàmbalee ci xol la koy tàmbalee kon xol mooy lépp kon bu indee xasida boo xam ne dafa indi safaul qalbi kon wax dëgg yàlla matale na li nga xam ni moom mooy mission yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nga xam ne moo ko taxoon ñëw ci jamono ni innama bu'istu li utammima makaarimal axlaaq kon yàlla na yàlla fayal mag ñi wax dëgg yàlla li mu ko waxee rek xasida yi ku ci jàpp te di ko durus macha allahu rabbi te di jëfe li ñu ciy wax jarul ñu ut seexu mu rabbi waaw xasida yi rek boo ko jëfandikoo insha allahu rabbi fi nga bëgg a tegu da nga fa tegu sa xol dana baax dana sell te yàlla xol bu sell xol bu baax la soxla yow ma laa yanfa'u maala wala banuuna illaa man ataa bi qalbin saliim macha allah jërëjëf Oustaz Babacar yaakaar naa ne gàtt na waaye am na solo li arab yi di wax ne xayrul kalaami maa xalla wa dalla am nañ contentement bu baax a baax ci lu am solo li nga xamante ne andil nga ñu ko fi boo ko defee dañuy daal di wéy ki nga xamante ne mooy sëriñ bu màgg bi nga xamante ne moo nekk sama wet mais am na lu ma la bëggoon a laaj bëggoon naa nga wax ak ñun waaye tamit lancé wala message li nga xamante ne ñooy seetaan wala bokk ñooy suivre wala ñi see mbokk taalibe yoo xamante ne tey waxi benn la tarix ak yu ni mel daanaka waxuñu dara si lu si jëm te xasida yi nga xamante ne jàng nga ko fi mu mel ne buñ diggatee xasida yi Sëriñ Tuuba leeral na lépp laataa muy dem kon Sëriñ Tuuba jàngale na ci biir xasida yi ne nit pour nga dem il faut nga jaamu yàlla waaye tamit nit pour nga baax il faut sa xol laab ñu bàyyi la kàddu gi nga daal di dugal foofu bu baax a baax ndax xam naa ne yaa ngi ci gën a comprendre sëriñ bi bismillah. waaw maanaam ñu ngi bëggaat bu baax a baax ci question boobu jërëjëf ci leeral yooyu tamit ndax nit ki soo ko bëggee defar da ngay takkoo ak moom xam ay ayibam Sëriñ Tuubaa Mbàkke nee na radiyallahu anhu yaaral xafaaya bi aynil qalbi zahiratan kama yushahidu ma taxtal ak barakallahu nit ki mënoo koo laabal loolu da nga xam baatinam boo xamee baatinam di nga ko mën a wax jaaral ci semé bi dëgg la boo ko bëggee eggale ci projet boo xam te ni long terme la da ngay xam début bi wala xam li mu njëkkee barakallahu da ngay xool ba xam lii moo nekkoon ay ayibam nga xam ni nangam laa ko mën a jox ci médicament ngir mu mën a saafara li nga xam te ni moom moo nekk ci moom bala ngay faj ndir ki il faut nga xam jàngoro da ngay xam da ngay consulté ba pare fi ne doo dem ci docteur bi mukk mu sampal lay biteel te xoolul dëgg la kon cheikhul murabbi bi balaa mu laa defal benn tarbiya daa war a xam ci ban étape nga toll loolu nag doo ñëw mu naan la ci lan nga doon doxal nga daan tux xanaa nangam du la wax loolu moom yàlla dina ko dimbalee ba pare yaaral xafaaya bi aynil qalbi zahiratan kama yushahidu ma taxtal akila dëgg la bu la xoolee xam sa ay yu xol yàpp biir ak biti bu ko defee mu xam bu dee dalaa war a jox yaa salaam nga ko si kar ndax murabbin muraqin bil isaara
ci junj murabbin muraqin bil xidma ci liggéey murabbin muraqin bil azkarin cheikh bi foo ko fekk maanaam muy cheikh tarbiya bi foo ko fekk ci àll boo ko fekk ci loolu lay tarbiya ay taalibe boo ko fekkee mu daan la junj nga yëg ci yàlla boo ñëwee bil isaara ci lay waxee ak yow ngay dem ci sa borom boo ñëwee fekk ko mu doon ko xam te ni ci tur yàlla lay tarbiya boo ñëwee mu jox la tur yàlla bi nga xam te ni sa dimension toll na fa mu jox la ko ngir nga koy sikkar ngir sa ruu mën a dem ci sa borom boobu bu fekkee koo xam te ni nag faw moom mënul amul jotul toog di liggéey wala nangam ku yàlla gërëm boo ko liggéeyee lu toll ni tarafatul ay na yàlla da lay dimbali day fattar ni sa sidit yi fattoon ngir nga teg ngir tere laa jàmm yàlla kon moo tax mu ne murabbin muraqin bil xidma moo waral nga gis Baay Faal yi di ñukki di dem ak a ñëw ndax ku yàlla gërëm boo ko liggéey li lu toll ni sarra da nga koy gis dañ la koy fay kon yàlla maanaam wax na ay yoonam ba pare ne lii mooy mbiri nag li kulli shay'un tarixun waaye nag daa am foo xam te ni kenn jotewu fa maanaam ku ma fa fekk maanaam say mbir dootul tënkooti ci ay sariya ndax moo war a ngay dégg xaqiiqa moo tax fi mu ne chaque jour ñooñ sariya yi di dal ci kaw ñooñ xaqiiqa yi tolluwaay yi ñoo dëgg la noonu la demee masha Allah am na solo bu baax a baax Serigne Ndiaga kontaan nañ ba baax a baax Serigne Ndiaga Al Farouq mais bëggoon naa xam Serigne Ndiaga Al Farouq bi li nga xamante ne moo waral Al Farouq bi ndax Al Farouq ñoo ko xamee ci ki nga xamante ne mooy Omar ibn Khattab mi nga xamante ne saxaabi yu la woon ci Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam lu toll ni Al Farouq nga xamante ne mooy Al Farouq bayna al-haqqi wal baatili maanaam kii tàqale diggante dëgg ak neen Serigne Ndiaga bëggoon naa xam Al Farouq boobu fan la bàyyi ko Serigne Ndiaga. waaw Al Farouq boobu fi ma bàyyi ko ci sunu sang ndax ñun jàngatu xasida ñu koy doog a doon ñu ngi doon roy ku ñuy wax Akassa Samb maa ngi koy ziaraale bu baax maanaam bëgg ko lool di ko imité ci njàngin pas-pas mu doon ku mën a mokkal doon jàmbaar doon ku sellal dëgg la boo xoolee da ngay xam ne du jàngkat kese yàlla da koo dimbali ma dëgg la moom loolu Cheikh Ibrahima Fall naan maa wër di waare wóorul waaye ku la gis waaru moo ko moom de da nga koy gis waaru moom wallaahi lazim moom Akassa waaw wallaahi lazim ndax nuurul iman maam lu fees ci biir xol rek day feeñ ci jëmm te jaamu na yàlla ba boo xoolee xam ni kii maanaam ci ilaahi yu feeñ na ci ay dénkaane ma ki kàddu waaw noonu la demee ndax doomu aadama ku wax feeñ dëgg la te moom li muy wax noonu la mel dëgg la barakallah noonu la mel moom lañ bëgg lool doon ko bàyyi xel nga xamante ni ñu bari Ndiaga Akassa la ñu doon wax barakallah te njàng mi biñ ci dooree di ko roy maanaam tur wi law na lawaay boo xam ne dem na ba mujj gi mënatuma sax jàng eeram wallaahi lazim fu ma dem dañ naan Ndiaga Akassa ma jàng sama air bi wallaahi lazim tur wi gën a law sama air bi nga xam ne sama air bi su ma ko jàngee sax Ndiaga Akassa lañ may wax sama sëriñ nam muy Cheikh Omar Baye Al Farouq maa ngi ko ñaanal mu yàgg fi loolu moom Seexu Sëñ Dara Mbàkke mu ne ma air bii de ci lañ lay déggee te boo ci saxee lépp dina la ci fekk si yow sax doonoo Ndiaga Akassa Ndiaga Al Farouq allahu akbar kon tur bi utaloo ko sa bopp dañ la ko utal ba pare ma génn mel ni ball allahu akbar fu ma dugg Ndiaga Al Farouq lan may xam nga waraatu ma ci dëkk bi yëpp ne leen noonu la dëgg la loolu moo ci doy waar nga xam ni maanaam ci sama œuvre yi ma def ci wàllu njàng yëpp loolu lañ ci coché te balaa ba may tudd Ndiaga Akassa vidéo bu rafet sax bu ko amee wallaahi lazim tur moo lay wax ni tur bii moom moo nekkoon tur bi ba nga xam ne moom mooy confirmé dëgg la sama benn son bi niñ ci Ndiaga Akassa mu tas dëgg la Ndiaga Al Farouq moom moo tas fi dëgg la nga xam ne loolu tawfeex la barakallahu am na solo bu baax a baax mais Serigne Ndiaga bëgg nañoo xam kañ nga dugg si jàngum xasida waaw 2011 2012 2011 ñu ngi nekk sax ci kuréel waa Asmaa Ahlu Badrin ci waa daayira bi maa ngi leen di jaare ñoom ñëpp nga xam te ni dañoo ñëw ci seen biir yàlla jëlee ñu ci beneen tarixa muy bi ngeen nekk nii ma di leen siyaare bu baax a baax te xam ne ñu baax ngeen te bëgg diine lool te fonk ko maanaam ma bàyyi ko ci tarixa boobu waaye ba tey rek lépp benn ci biir kër gi lay wëndeelu ba ci lislaam gi lay wëndeelu dëgg la waaw nga xam ne bi ma ñëwee daanaka dama fer ijilu yàggul dara ndeysaan wallaahi azim dajale sama gaay xam ne mos naa dara dama bëgg ñu mos ko dëgg la
ba tey ji liggéey baa ngi fay law. dëgg la wallaahi azim. nga xam ne booba. kuréel ci laa nekkoon ndax. yaa fi sës mooy tax a falu. dëgg la man damaa dem ba ñu jël ma fi yóbbu ma Gàmbi. nekk gi ma nekkoon Gàmbi te xam naa ne kuréel bi jegeetu ma. moo taxoon ma doon jàng benn ba mu law nii. wallaahu akbar. waaw ci kuréel laa nekkoon. dëgg la waaw dëgg la. booba. bi ma ñëwaatee muy ko at côté 2012. 2013. xam nga ne loolu yàggul si. yàggul. waaw jamono boobu. ci laa gën a def sama bopp jànkat. dëgg la. ma mujj gi dañ may invité ci jotaay. dëgg la ma jóge fa ñeneen ñaari nit wax ma seen programme. ma dem ca. nga xam ne bokk naa jànkat yi ñi nga xam te ni bi ñuy débuté. dañoo bariwul nit ñi génn. man bi ma amee soxna laay doog a toog. dëgg la allahu akbar. waaye ku ma daan seet doo ma fekk suñu kër. dëgg la damay tourné rek. dëgg la jàng ji fu ne mu dugg fi ci àll. dëgg la dëgg la noonu la demee. jërëjëf Serigne Ndiaga Alfarukh yaakaar naa leeral bi am na solo. bu ko defee Oustaz Babacar dañ lay daal di bàyyee kàddu gi soo paree nga daal di tàggoog mbokk téléspectateurs yi laataa ñuy demaat si Serigne Ndiaga Alfarukh tafadal Serigne Babacar. waaw kay ñu ngi ziar bu baax tey bégaat macha allah. ci Serigne Ndiaga. Makhtar Alfarukh. di kontaan bu baax a baax ci ay kàddoom. mel ni rek kàddu mag moo mel noonu. macha allah gis nga mag ñi kenn du ñoom. ñoom seen wax dañuy bàyyi ba yàlla téye ñu doogay téye ñoom. macha allah dañuy xam li yàlla dogal ci azal. ndax nitu yàlla dafa bëri ay façon. asxaabu salaaxib. asxaabul awaqib. asxaabul xaq asxaabul waxti. dëgg la ñeenti catégorie nitu yàlla yi ñoo am. asxaabu salaaxib mooy nitu yàlla yoo xam ni. buñ ñëwee la jàkk rek dañuy xam la yàlla dogaloon ci yow ca azal. asxaabul awaqib mooy nit yàlla yoo xam ne bu ñu nee la jàkk rek dañuy xam yow ëllëg loo war a doon. asxaabul xaq mooy nit yàlla yoo xam ni bu ñu nee la jàkk ñoom ci dëggal la ñu mën a ànd ak yow boo nekkee caaxaankat mënuñoo ànd ak yow. dëgg la asxaabul waxte nag muy nit yàlla yoo xam ne jamono boo ñëwee ak noo mën a ñëwee noo mën a mel ñu defar la pour la ba nga set bi ci teg la ci yoon bi ba nga dem ba àgg suñu borom subhanahu wa taala bay defar góor yàlla façon nit yàlla yi ñu am Cheikh Ahmadou Bamba Mbacke yàlla boole ko ci nit yàlla yu garaaw macha allah rabbi mu ñëw gitte ñu ci yoon bi defar xol yëpp macha allah xasida bi mu wax nii safaawul xal bi am na beneen bu ñu bind ci jazbul xulub dëgg la waaw jazbul xulub boo ko dee tekki moo leen xëcc xol yi waaw xasida boo xam ne ci xëcc xol yi defar leen ba ñu mën am nay la wusu di xadrati rahmaan dëgg la suñu borom subhanahu wa taala seen Xaaji Malik feelu ko moom tamit bind zajatul xulub muy jaajjo xol yi nga gis ni mag ñi dañoo neexoo woon déggoo woon ba seen xasida sax seen tur yi day xaw a déggoo te ñoom ñëpp nag génn ñu benn yoon bi muy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ndax moom moo leen jëfal ñoom ñëpp kon ñu ngi bëgg bu baax ci kàddu yi macha allah rabbi di joxe kàddu géntaan rek dénkaan rek di waxal gars yi ñu gën a bennoo rek macha allah rabbi te xam ne lii moom wax dëgg yàlla lu rafet la buñ ko bàyyoo rek insha allah rabbi dinañ sa kaw sa kanam wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu macha allah Oustaz Babacar yaakaar naa ne dugg bi am na solo bu ko defee Serigne Ndiaga dañ lay daal di bàyyi nga daal di tàggoog mbokk téléspectateur yi la doon seetaan waaye tamit nga joxe sa numéro téléphone ndax am na ñoo xamante ni li nga leen wan ci émission yi jàll ak bii nii de bëgg nañoo xam waaye tamit bëgg nañoo am ak yow contact kon bisimilah Serigne Ndiaga Alfarukh. baaxul sëriñ baax na lool waaye baax dafa gën. ku ànd ak ku baax ba ëllëg te royoo baaxam nga dees na la gën. ndeysaan. baaxul sëriñ baax na lool waaye baax dafa gën. kuy ànd ak ku baax te royoo baaxam nga dees na la gën. dëgg la kuy ànd ak ku baax. ba ëllëg nga geesu naa fa mu aw. dëgg la fekk moom fa mu awoon daawu dégg lool fa nga aw. kuy ànd ak ku baax. ba ëllëg nga geesu naa fa mu aw. fekk moom fa mu awoon daawu dégg lool fa nga aw. dëgg la. harkalaaw di tontu ci laaj boobu nga ñu waxoon. muy koo xam te ne ni soxla na numéro bi. maanaam. WhatsApp bi. mooy 76 509. 90 92. barakallahu. bu fekkee ne orange bi. mooy 77 378. 58 61. ñoo ngi bëggaat bu baax a baax. ci jotaay bi barakallahu. jërëjëf Serigne Ndiaga Alfarukh amaan nañ contentement bu baax a baax yaakaar naa ne kenn doyulul sax waaye lu olofay wax ne lu neex du doy yaakaar naa ne dinañ fi dajewaat incha allah beneen jotaay bu gën a yaatu bii ba nga xamante ne téléspectateurs yi dinañ gën a xam kan mooy Serigne Ndiaga Alfarukh seen mbokk Alaaji Moor la woon di ànd ak yéen si émission bi di keppaaru koor gi di leen wax dig daje ba ëllëg incha allah di wax wa ma zalika ala llahi bi aziz wasalaamaaleykum wa rahmatullah شفيع الأمة في ذكر الرسول تشهد همة يا ربي بجاه النبي أزل الأمة يا ربي بجاه النبي